alhamdulillahi rabbil alamin en jetti yalla dum do fof yettal ka di fof ne do salmina khalifa ntierno do ni hay ko ngamuda dum do fof allah do wujuma e bammo selmo o ngarna o kawon sebe village woro go kali boy hayda Je suis un peu plus de temps. Tenki non e ndogandu kam kamen ndey sabu ko kam ko ndogandu woni do ndogandu kamen ndey dum do machallah rewde inde fof webani e delegation denjel bamen fof allah addi ba beni do wonno ko kamen ndey nyalaane de sawi ndogandu tan be denjel dum ma wawa dum seyru sawi ndogandu tan wi denjel ko do gana do ha joni mi yetti Allah mi yetti dumen onon fof rewde inde par inde webani a wawade inde fof en saabu ñalawma o gasi ede noon no foti hayen ɗo hene heewi ko wawi ko won fof en naɓɓodinat ko ɓuri ko rabɓit caggal en jetti Allah en juulima seeɗe ɗumen en juurima hoɗde ɗumen min Abdourahmane welte ɓerdam ɓuuɓi saabu ɗum kalam yiiɗu woni conseil am gongo min gonnomi ko PSD jande bi min wonno coordinateur Mamoudou Cissé région Logo onon fof ɓe ceetanin ɗo naɓɓe mene laya hoɗon ganndi Mamoudou addi ɗum ɗo wona goo wona ɗiɗi onon hoɗon ganndi min waɗi limi mitinaji nayi ɗo e Dara hakkunde radio ferle e dubal USD ɗon ɗum laaɓa on ɗum paake nayi Dara ɗum ɗon won hannde e yettude Allah liggeeɓe makki sall liggi e nder leydi hee ngannduɗa wona haala ɗum kama tegat heen feɗeeru tan mbiya nini ɗum hine jeeya ka artiriɓe makki sall e heɓtinde hakkille Samba Ndiowɓen sabu Samba Ndiowɓen nde min kaalɗi min paamodiri Samba Ndiowɓen komi keɓtinde hakkille mum ede noon wona ɓur politique mbeɗe yi homo jogui sestaji ɗi ngannduɗa ɗi ɗin sestaji ɗimi mbeɗi wona rokkirde haalis wona goɗɗum ko needi ndini wondi needi ndini wondi woni koni reɓani ɓe neeɗi goɗɗum yiiri geɗe ɗen geɗe hene jeeya min kam weldini ha mboni jooɗi woppotami fena min kawri Dakar kala jarani so bannoɗo Dakar min kawri Bamoule omo woni en tant que directeur Sayed tawino ko goɗɗo moɓotu woyee wonde tubaka wallay ɓe garska mbawi ɗo asa o wini jegen mum omo usto omo usto ɗum jaaki yimɓe fof ede ko heen woni mi feera yi neɗɗo yaltin aduna Samba Ndiowɓen daraki ɗon o gonɗo o yeyani ɗumen min koni directeur o yeyani ɗumen min ko min kotni o andi tan ko kam hoore mum kulli dartin sae hatil mowo o dari ko kala ndimaɓe Dakar ta bandiraɓe yalti aduna wona Bamoule tikini wona yoofo kala ɗo jiiɗa ɗum si yettima wona baɗalla croce le bras darato hom ufto hombo waɗa ko woni fof sifle kinaaji waɗa ke heyda oɗo jikku ko jikku belɗumen Samba Ndiowɓen hom wonde needi ko korko jaaduɗa e jamanu jinmi ko jagguiranon Samba Ndiowɓen jagguiranon Samba Ndiowɓen ko jagguiranani Samba Ndiowɓen jagguiranon ɗum koye men par ce que jon fuu ɓe mbi balabala kay lak lek neɗɗo so mokki ko yeeso mum ronden mbokkayi limamak ci pol karamo waktoti wolof yen ñeppumaɗe ede nuyu dire
leen di leen sant yéen mbokk dëkk ndoo yi kontaan naa ci yéen pour leen juum parce que dëkk yëpp wuy si nañ bor yëpp wuy si nañ kenn desut yéen lépp di pii ci maa ngi ci Mamour Cissé lu ma jàpp yéen a ngi ci lu ma jàpp bàyyi nga kam naa ci dara kam ngeen ci dara kon yàlla wal ba ci nañu tey benn ñoo fekk si Macky Sall ànd ak sama njóobeen kon santee ko yàlla Macky Sall nag li mu def ci Sénégal kenn mënu koo lim mais mun nañ ci wax sax benn mais kenn mënul la koo lim mais ñun sant nañ yàlla bi mu jëlee tali godron Daara ba indi ko Ndoganou loolu sunu sens la te sens Macky Sall la parce que moo ko def kon ñu dugg santee yàlla léegi ñu ngi sant waa day ñëli ñëpp ci jiitu Njala Annabika yàlla yëpp si na leen ñu ngi nuyu Abdoulaye Mbengue mooy imam Mbayeen buy tudd yëg si na léegi moom moo nekk nii mooy imam Mbayeen buy tudd yëg si na léegi kon maa ngi nuyu mbokk yëpp bu ma bëree ci nuyu yooyu nag maa ngi beral nuyu suma rakk di suma kari Minna Haydara Minna Haydara day Minna gàcce nga laama parce que Minna yow yaa njëkk indi Macky Sall fii ci Ndoganou ba ñëpp tëj seen bët Macky Sall bi nga koy indi ci ko jëlee ko kenn Ousseynou Niane booba kenn dalaatul woon ne dana nekk président Sénégal kenn Ousseynou Niane la daloon yaaka jël foofu indi ko Daara Salaam Ndoganou mu ziar Daara Salaam mu ñëw si xadraan ñaanal ko bal bi takk ñu wote mu gañ ci Macky Sall ba mu gagné réew mi yàlla na ko bal bi takkee noonu sama ñoo sama ñoo bi fii su kër la lii say mbooloo la lii say nit la lii yaa ko fàggul sa bopp parce que tey ku añaanu sukurut te wax te yàlla rek a tax département Linguère dañu ngokk dañu ne département Linguère ku soxorut te palam bonut te waxte yàlla tax wallahi gaañe nga département Linguère gaañe nga département Linguère 100% yow ñun dañoo naw sa cukku munul nañu jaay diitar mais woo na wóor yàlla ne yow dund loolu ku dee mu dem sa dëj ku gàmmu mu dem sa gàmmu wala ku munul yow loxam ñëw muy ngeen te sax du la waxee nga ñëw wisuko jaayoo nit ñi daal kon samb ñun dañ lay ñaanal duñ la tàgg de dañ lay ñaanal yàlla na la yàlla yeggal fi nga jëm yàlla yàlla na ko yàlla def maa ngi beral nag may dellu wax sama jaaroon léegi suma papa Karim Bah ñi bokk na ci yëpp ma ànd ak sama njóobe ak mooy sama conseil dugg naa ak man ak moom ci néeg bu bene du ñaar mu ne ma jolof sama doom fonk naa la ngow naa la xam naa yow yaay kan mais li ma gën a bugg ba tey muy jàppale kenn ci politique bii mu dugg ci sama ñoom mu ngi nii toog moom bugg du benn du ñaar man ak papa lépp loo bugg incha allah di kattan yàlla man danaa ko def parce que man ndigal rek lay wéyee wéyee bu ndigal si dugg si xadraan weesoo beneen ndigal bu ma mën a am ci yéen yéen ay ma jur ci laay nekk guddal dëcc kon maa ngi foofu santé di ko gërëm ci loolu bu loolu wéyee sama njóobeen kam maa ngi lay ne dalal jàmm kontaan nañu jolof gagné nga ko yaa gën a xam ne jolof moom gagné nga ko macha allah maa ngi nuyu nag jiit ndaw bi nga àndal maa ngi nuyu délégation bi nga àndal yëpp ay ñoom Daoudou Aoudé Habibou Pouleme Koumbo Imam Koumbo Imam nag dañ ko waroon a Koumbo Imam Ba Koumbo Imam Ba rek moom a ci kaw a jaagal tuut voilà bon léegi maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp léegi nag presque waxtu bi yëg sin waxtu bi kañ la le 24 février tey samedi la lan moo ci def dimanche suba bi bu dëlsee képp koo xam ne kii xam nga lan mooy saral sama njóobeen yore sa carte mun a wote mooy jàppale sama njóobeen mu bu yem ci wax kese de parce que bu yemee ci wax kese comme li papa Karim waxoon pour le photo bi duñu jëriñ de ku jëli wu doon xarkam na dem jëli xarkam fu kam fu mu war a wote ji na dem li régle loolu te teel deuxièmement bu bés wote bi kam ngir ne Macky Sall fas yi la yor ku jël carte kamal ne carte bi nga jël lan la loolu yomb naa xam ne parce que juróomi nit rek la juróomi nit ñi Macky Sall moo yor fas moom ma am fas
les gens fassent, parce que ça le moyen fassent. Bon, je vais vous dire que vous avez bien fait de pouvoir vous voir. Et aussi, comme la dernière dans son pari, liberté, ça le moyen de vous dire, vous n'avez pas de raison de nous donner. Vous m'avez dit, vous m'avez dit, parce que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Buma jarul ci su tour kamal ne jot bi moñu ko maye wut mais ma ngi ziar ñet suma nak man abdourahmane ba sama kon setana sama kon setana kepp ko xamne ci ma ngi and ak yow sama kon setana muntu fa lo yalla na yalla jappale jappale bolen ko leen.